salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax mais sama gars yi gis ngeen amul biir si jamono ji bànn nag lii dong moo ko dese woon muy poissonné ki nga xam ne moo di borom këram ngir jot ci alal ji mais nag li may tiit mooy liñ doon yaakaar lépp du am ndax gis ngeen borom këram avant muy faatu yëguñu ne woona ki nga xam ne moo di banquier bi te ñaari baat rek la ko wax mooy sama signature wala sama jëmm ñaari yooyu fekk gisoo ko rek alal ji bu mu génn kon loolu si déjà mën naa signifier que ni banque bi mën naa téye alal ji ne du génn mukk ndax lii leen ki nga xam ne moo di borom alal ji waxoon te loolu duñ ko def mukk tànk deful loolu mu ñu waxoon loolu boobaa banque bu ci sukkandikoo ñoom bànn alal ji tax ñuy rey seen bopp guddi bëccëg duñ ci jot te banque bi bu doxalee noonu tamit yaakaar naa mooy gën a neex te mooy gën ci série bi sama gars yi pour man moom loolu laa gis képp ku gis loolu nag mooy ma kër rouge ci commentaire yi banque bi boole ko xaalis bi ba bànn lay taxoon mu rey borom këram du ko mujjee am bànn ak njabootam gi xaw ma kan moo ci gën a bon man njaboot gi biñ reyee seen papa jàpp naa dañ xaw a am benn réaction tax ci ki nga xam ne si ne moo di seen yaay xamal ko ne ko carrément alal jërul lii ba ngay poissonné suñu papa muy dee suñu kanam ñu koy gis nii suñu papa tëdd mais bu ma xoolee ak seen réaction nañ ko sànni fee nañ ko teg mu mel ne kuy julli pour imam bu ñëwee jàpp ne da doon jaamu yàlla ba dee vraiment affaire bi dafa ma soké carrément daal may xalaat naka la njaboot mën a taxawoon ni seen waajur ci kaw suuf mais nag carrément doon na doy waar ndax alali àdduna yóbbee na nit lu ne alali àdduna tax na nit sacrifice tax na nit rey waajuram waaye tax na nit rey jëkkëram ci kanamu ay doomam léegi doom yooyu naka la ñu amee histoire bu baax ak seen yaay tey bu seen yaay faatu woon lan la ko ay doom war a seedeel loolu tamit war naa doon question boo xam ne bànn war na koy posé boppam tey su ma faatu woon samay doom buñ taxawee tiim sama néew lan lañ ma mën a seedeel suñu yaay ngi tëdd moo rey suñu papa ndax alal suñu yaay ngi nii moo ñu dal suñu kaw suñu papa ndax alal suñu yaay ngi nii lépp lu bon ñu def ci kaw suuf moo ñu ko daan conseil moo ñu ko daan jàppale vraiment kàddu googu jàpp naa ne bu ko Banda doon xalaat lu bari dootu ko def mais nag malheureusement Banda du xalaat dara lu dul lu ñaaw rek ak alali àdduna rek kese la tëg bët mais bu neexu Yacine bii nag war nañ cee wax moom ni mu saalitee ëpp na trop dafa jéng ba mu ëpp lool ndax boo leen xoolee heure bi wax ak aawo bi du yam ci di ko xas mais daf koy sosal di ko accusé yoo xam ne si ne wax ju ñaaw la ndax da ngay xool ko si ne doomam mi ngi nekk diggante dund ak dee ci ëmb boo xam ne si ne risque la loolu ku ne xam ne bu dee ci wàllu médecine dañuy téye ki nga xam ne si ne moo di borom doom ji mu dund ñu bàyyi xale bi mu daal di raw ndax xale bi juddoogul te wóorul ñoom ñaar ñëpp mën na cee ñàkk seen bakkan te loolu moo gën a logique ki nga xam ne si ne mi ngi dund doon mag la ñuy bàyyi mu continuer dundam bu ko neexee rek mu choisir jël risque ànd ak doomam mais kenn amul droit di ko choisir te boo leen xoolee tey jii ki nga xam ne moo di bàyyam loolu la bëgg a def maanaam jël risque ne kenn du yàq ëmb bi dañ koy bàyyi mu dem ak ëmbam buy dee buy dund te loolu benn loi mayu ko kon ki nga xam ne si ne nag moo di yaayam moo war a taxaw góorgóorlu ba aadama ñu dindi ëmb bi ndax ëmb bi warut continuer nit ki bu nekk ci risque kenn waru koo seetaan muy continuer ci risque boobu te xamagoo ba xam doom ji nga yaakaar dina ñëw wala du ñëw loolu nag sama gars yi defe naa mooy dëgg te mooy yoon te loolu la ñu sunu loi may loolu la war a def mais nag gis ngeen bàyyam jéng gi mu jéng ci Yacine tax na lépp loo xam ne si ne aawa bi wax na ko rek du ko gëm da koy beddi wan ko ginnaaw di ko jiiñ ay reykatu nit ay njaalo yu kenn xamul vraiment daal affaire yi doon na lu ñaaw trop jéng moom vraiment daal kenn mënu ko expliquer jéng ñaaw na yàlla ñu yàlla musal ci jéng sama gars yi foofu laa yemale vidéo bi tey di leen jox dig daje ci benn vidéo bu nekk bi seen maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax jaa ngeen jëf beneen incha allah fi amaanillah